ñaari milliardaire na on peut dire ñaari star la parce que Sadio Mané kenn du ko naataambale naan que star la c'est international xam nga mais Wally aussi tamit c'est international mais pour dire vrai Sadio Mané moo gën a nekk star Wally aussi dire la vérité Faramareen la bëgg naa Wally rek laay topp tey Sadio bu génnoon fee Wally génn fee du ma topp Sadio Mané parce que topp ma ko nekkul ne ni mu bëgg si loolu laay si Wally laay topp. Wally bu génnoon Sadio Mané génn da ngay bàyyi Sadio Mané fële topp Wally si waaw tax loolu parce que man topp ma Sadio Mané man football laale ma damay woy micro laa xam nga kon Sadio laay dem sige astafurlah Wally laay dem topp parce que li muy bëgg def li muy def bëgg naa ko te aussi tamit mën naa ko. wax nga ko sànq sa biir wax Sadio moo gën a nekk ki nga xamante mooy célébrité bi gën a siiw fii ci Sénégal. ah pour dire vrai moom moomatu xam nga asamaan jarul bu xante surtout asamaan jarul bu xante parce que Sadio Mané xam nga il est reconnu partout dans le monde xam nga tey fi mën naa ne fi turu Sadio Mané yegg Wally yeggu fa ah. loolu est-ce que kon warul tax Sadio Mané bi mu duggee ci géej bi rek ñëpp Wally comme ni gars yi bàyyee seen football bi ñëw di ko nuyu Wally pourquoi deful loolu. non loolu moom du dara yéen xam ngeen diggante Sadio Mané ak Wally woy na ko woyati ko xam nga ñoom ñaar ñuy xam nga sekkalante ay kii yaa nga xam mais gars yi nga xamante ne li may faral di wax rek ñaari milliardaire yuy wax yoonu pauvre Doucouré waru saa mën nekk sama genre yi Doucouré kay ah yoonu Doucouré waru saa mën ne ñoom bu ñuy toog seeni clim seen kër nekk ay essence yaa ngi dégg yow pauvre bi nga xam ne yow yaa ngi amoo dara pour loo añee nii sax problème la nga ne yow da nga siy wax te moom yëgul ne sax yaa ngi wax kon yaa ngi sonn sa bopp tamit ah. acte bi dafa xaw a ñaaw ci ni ko gars yi gisee daal. non acte bi si gars yi ñi bëgg a gis ne dafa ñaaw ñoom ñooy ñaaw si moom mais ñun ñi nga xamante ne ñun xam nañ te aussi tamit nekkuñu ay ngaaka loolu na parce que Wally dafa ñëw ne joué allez taaju leen Sadio Mané parce que boobu noonu gars yi ñu ngi ñëw bëgg a déborder si match te boobu noonu ñu si action di football néew ñu ñëw ne kaale seetaan Sadio Mané wala kaale seetaan Wally dañoo ñëw entraînement entre les artistes et les footballeurs xam nga dañoo ñëw pour kii mais bu ñëwee bëgg a déborder noonu Wally c'est normal te aussi tamit Wally bu ñëwoon naan day saafanteeg Sadio Mané foofu noonu pële mën na fee mën a ba match ba lan fa indi woon sax duñ ko def ah nit yi borom xel yi laay waxal quoi. respect aussi tamit oui ma qu'on se dise la vérité ku toll ni Sadio Mané bu duggee ci stade bi maanaam ñu koy bëggee nga xamante ni Sadio Mané yow mii ñaatu fan lu mu la yuuxuloo ci àdduna bi bul xam ni mu toll bëggloo na la saa su nekk tax na nga yuuxu kon tey bu ñu ñëwee ci benn match nii rek fekk ñoom Wally di jouer mu ñëw fa par geste ba xam ne geste bu noble la donc même bu fekkoon dañu nekk en pleine match sax naa leen noonu dafa war a bàyyi match bi ñëw bëggee ko après ñu continuer. li nga wax noonu je suis pas d'accord. si yow Sadio Mané ñaata yoon la Sadio bëggal na Wally wala bëggalul Wally. déglu ma Sadio bëggal na ku ne mais Wally bëggal na ku ne yaa ngi dégg wax baax. Sadio Mané bëggal na ku ne waaye Wally bëggal na ku ne mais mbégte Sadio Mané ak mbégte Wally Seck bi nga xamante ne jagleel nañ ko askan ban moo ci gën a fort yaakaar. Wally day woy rek Wally day woy rek. waaw Wally day woy te li muy woy day dugg sa xolu jaam ñi. ku si mel ni man day dugg sama xol ak keneen ak keneen mais Sadio Mané aussi tamit andi nañu bëgg te andi ñu Coupe d'Afrique ah. yóotu ay at. moo tax ma ne star bu dee star dans le cadre intellectuel laa la wax de Sadio Mané moo gën a nekk au top loolu nangul naa ko te aussi tamit vraiment Wally bu fekkee mu ngi may déglu xam ne loolu noonu li Wally 2000 Bambey Oji mi li mu wax c'est normal. n'est-ce pas mais aussi tamit Wally dafa bëggal ku ne te day dëkk di bëggal jusqu'à nos jours muy bëggalaatee. wax ni kon war na mën a tax Wally ba mu Sadio ba mu duggee ci kii Wally dagg lépp ñëw nuyu ko tamit non mooy nekk parce que gis nañ ñëpp ñëw saluer ko ñëw laxasu ko akula seetaan nga déjà image yi voilà ana image Wally gisuñu ko
voilà loolu aussi tamit nekkul la nga xamante ni c'est apprécié nañ ko ci Wally non yéen da ngeen a bëggoon juste rek Wally ñëw nuyu ko parce que star la quoi mais Wally aussi star la mais li yoon mooy Sadio Mané c'est le grand frère de Wally Seck moom moo ko gën a nekk ci biir wax nga ko moom moo gën a nekk fii ku célèbre international nga xamante ji moom moo gën a siiw ci àdduna bi n'est-ce pas voilà kon par respect damu dugg see tak ba mu ko gisee dafa war a ñëw tege ko safonteeg moom mooy yoon waxal wax ji rek Fall wuy ma bëgg Wally warul mën a tax tamit ngay défendre Wally non waxal la réalité non maar nekkul n'importe qui nekkul n'importe qui parce que aussi tamit yéen comme li ma la ko waxee sànq tey Wally tey bu ñëwoon naan day safanteeg Sadio Mané yaa ngi comprendre boobaa yéen match bi dina yàqu dina am perturbation kenn doolu te aussi tamit am ñi toog perturbation saa bu ñëwoon tey di ay day safanteeg comme ni nga yéen gars ñoom Pawlish noonu di defee di genre yooyu noonu mais mais lan moo leen xamal la woon ne yéen Wally après yéen dina ñëw safonteeg Sadio Mané yéen a nga fa woon yéen a ko gis mais après yéen est-ce que am xam ngeen li xew digganteeg Sadio Mané ak Wally wax ngir acte bi li rafet ci askan bi parce que internet dafa garaaw te ñun ay homme de média Wally Seck fu muy nekk ñun célébrité ñun presse bi dañ fay nekk di ko couvrir kon li nga xamante ne presse bi mu nga fa nga jaarale ko ci acte bu nice tey parce que day law mais bu ñu gisee ñëpp ñoom Pawlish Mbaye ñi doon football ñëpp ñëw saafonte ak Wally non pas Wally Sadio Mané gisuñu Wally mu ñëw benn yoon ñëw taxaw sax ci wetam donc loolu benn salué bu ndaw la ko def nii la ñëw def ko loxo beeg après jaar mais loolu tamit dañ ci wax al ci loolu mais def na ko noonu def na ko jox na ko benn salué rek Fall oui ma da ngay déglu li ma lay wax nekk Faramareen waru mën a tax ngay défendre Wally Seck waxal ak moom am face jàkkaarloor caméra bi nga wax ak moom li mu la wax c'est clair et net man nee naa la tey Sadio Mané tey bu génnoon tey pël Wally génn du ma dem Sadio Mané si Wally laay dem parce que moom nga bëgg mooy sama star pour dire vrai kon loolu bëgg waaw moom laa bëgg kon Sadio moom wax dëgg yàlla bëgg buy football ni en tant que équipe nationale xam nga damay fier xam nga ñaata yoon la yu non Coupe d'Afrique ba sa baat de Coupe d'Afrique ba moom wax dama wër di sa idole sax ñaata yoon sa idole sax ñaata yoon la ko Wally Sadio yuuxu na ba baatam de waaw parce que Sadio Wally dafa bëgg Sadio Sadio déjà dafa wàcce boppam tey bu ko neexoon comme célébrité bi nga wax da toog gàlleen di ko suivre ni rek ci internet mais dafa oyof ba tax mu dem di suivre di leen seetaane acte boobu noonu rek war na mën a tax tamit ñoom ñu bàyyi seen activité qu'on se dise la vérité Wally waxal tamit waxal mais ma xamal la leen Mamadou nekkul na Sadio Mané rek moo fa nekk international de ñoom Mbaye Diagne ñu ngi fa ak Kouyaté ñoom ñëpp ñu ngi fa pourtant mais c'est normal parce que ñoom ñoo bokk équipe nationale équipe nationale bi rek war ko nuyu mu la déggee non dafa nekk ñaari monde yu bokkul yaa ngi dégg dafa nekk ñaari monde yu bokkul yaa ngi dégg te aussi tamit li Wally def noonu xëy na nit ñi ñoo ko gisee neneen mais Wally mën na jàpp dara parce que Wally yéen xam ngeen ne nit ku baax la te aussi tamit nekkul nit ku soxor yéen xam ngeen si loolu kon acte bi yéen boo leen gisee boo leen ko jàngatee da ngeen jàpp ne Wally dafa am benn rancune wala soit benn kii soxor te xam ngeen ne Wally soxorul tamit xam ngeen loolu n'est-ce pas mais loolu xëy na dafa ni parce que xel moo xóot te aussi tamit nit dafa lëndam te aussi tamit nit mën na jàpp ne lii la fekk dem noonu mën na dema noonu mais Wally loolu noonu xam naa avec les commentaires nii xam naa bu xamoon sax xam naa ko bu baax ak xolam bu xamoon sax dina def comme ni ngeen bëgg yéen dem nuyu mais même yéen loolu ngeen gis ne mooy acte bu naas bi mooy acte ni koy waxee noonu sax lan la ko mën a expliquer ba parce que ñaari célébrité bu ñu dajee dañu war a saafonte parce que image koy jàll mais applaudissé laaju leen Sadio Mané applaudissé
yaa ngi gis mais ku dem ba di wax loolu ne applaudit Sadio Mané allez international tàccu leen ko ah kooku noonu tamit def na maximum. mu la déggee daal waxee kuy défendre Wally rek nga fi waxee sax parce que da nga bëgg Wally moo tax nga nekk di ko défendre. moom du fekkoon damay défendre Wally du ma wax sama début wax ne Sadio Mané moo gën a nekk star kon dama naan Wally moo gën a nekk star pourtant faruma fenn mais damay wax juste rek li nga xamante ne loolu moo war a mun ne faruma parce que ñun ñëpp doomu sénégalais la Sadio Mané doomu sénégalais Wally doomu sénégalais la ah mais damay wax juste rek ce qui est logique d'après moi quoi waaw. après yow luy logique. lu logique mooy li ma la wax d'après lu logique mooy li ma lay wax nii mënu koo passé ah parce que noonu ñu ngi woon ci station match yéen xam ngeen match lu ne ngay gis nit ñi dañuy saagalante mais même bu fekkee foofu mais match dina toll fa nga xamante amatut ay foo wala ay nii ak nii tension bu ñëwee ñëw na yaa ngi dégg te aussi tamit moom bu ko xamee woon noonu mën na am ne du ko def dina ko def comme ni ngeen ko bëgg voilà. Wally yow boo doon football tey match Wally international Wally bi nga xamante moom ngay roy Wally Seck ñëw débarqué ci sa match nun ngay def. Wally may football ni amical ni di foo comme ni ko Wally Seck defee léegi Wally Seck débarqué ci sa match bi nga xamante yaa ngi koy football du boobaa nooy réagir nooy doxalee nan ngay def. non bu fekkee man xam parce que boobu amul c'est pas comme non exemple laa la jox rek. parce que man yow tu sais que man dama bëgg Wally te aussi tamit ba nank mën naa Wally de Bambey ji xam nga loolu bu tëboon débarqué sama fi nga xam ne damay match amical nii du dara du genre xam nga damay daw ñëw si moom nuyu ko yaa ngi dégg mais kee nekkut ne idolam la si match si woy bu fekkoon ne comme ça ku mel ni Youssou Ndour par exemple ku mel ni Youssou Ndour na sarax si terrain bi je sais très bien ne Wally mën na jug débarqué ñëw saafante yaa ngi dégg parce que milieu bi muy nekk ñoom ñaar benn la waaw dafa nekk ñaari monde yu bokk moo tax foofu noonu c'est un peu compliqué pour ñu wax si waaw. kon yow lan ngay wax ñiy critiquer ñi nga xamante ne ji ñooy nekk di wax ci coow Wally Seck Sadio Mané am Wally indi Sadio donc lan nga ban message nga leen di non ñi tax na am Wally am Sadio Mané nañ xam fi ñuy war a yem parce que aussi tamit ñoom ñaar ba ñuy toog di waxtaan xam nga yow doo ko fekkee ñoom duñ ko fekkee man duma ko fekkee yaa ngi dégg ku neen nañ si wax lu rafet gisoo kaaw Pawlish Mbaye bi muy soog a débuté noonu ak Wally nit ñi lu ne wax Pawlish Mbaye ba di ko si menacé ak fit mu jeex xool leen kon loolu war na mën a yee ñi nga xamante ne ñoom ñooy commentaire wala di wax n'importe quoi ah foofu noonu après foofu sax xam naa dinañ fi ñëw tuuti xaw ci def benn touche mais lancé waaw ñoom aussi nan xam fi mu war a yem quoi parce que aussi tamit nit ki doo ko xamuloo ko waaw nit ki boo ko xamuloo ko te aussi tamit ñoom ñaar sekk nañ yàgg nañ di déggante yàgg nañ di demalante way na ko yaa ngi dégg aussi tamit Sadio Mané moom tamit day kii di wax même gis nañ si ay vidéo parce que ñu si internet bi di wax si Wally lu rafet kon nag ñi commentaire du ñoo bëgg di commentaire def bla bla loolu amul importance dëkk waxkat la moo tax da ngay def benn affaire ñu bëgg la rey ak yi wax nan bàyyi wax ji te liggéey nan bàyyi wax ji bla bla ji abla